lu bees tàq ci Italie waaw lu bees tàq ci Rimini ñan la King Production ak Hive Channel ngir seeni reportage ngénte soirée mariage tournage film clip ak lépp lu jëm ci wàllu diine ji contacter leen waa King Production Hive Channel nekk ca Italie ak li wër Italie ngir ngeen jokkoo ak ñoom woo leen ci 32 73 32 84 76 wala nga woo leen ci 33 91 31 09 86 King Production ak Hive Channel yemuñ ci loolu de lu ñuy defati dinañ def montage caméra son ak ay techniciens yu mucc ci ayib prix yoo xam ne mooy njëkk maanaam doo leen ko gis fenn ci biir Italie ngeen ci àndal xale yu xarañ Cheikh Dieng Ousmane Diop ñu gën ko xam ci DJ Ouz ak Galay Seck Production ak Hive Channel fas yéene ñëw dindi ñàqare askan gi nga xam ne moom lañ doon jooy saa su ne mooy lu jëm ci technicien yu xarañ son yu baax film yu rafet ak reportage yu mucc ci ayib King Production ak Hive Channel daal jàmm rek ngeen di dégg yéen waa Italie